secret bu ama am solo laa leen jox tey nga xam ne ku nekk mën na koo def këram jarut ngay dem fu ne di sonal sa bopp yow mi nga xam ne da nga bëgg kaaraange dëgg sa bopp te dañ naan kaaraange muy jiitu si lépp nit ki boo amul kaaraange amoo dara da nga nekk si sëy bi jàng di am ay problème lu si gën a bëri def la da nga nekk si liggéey muy yàqu lu si gën a ëpp def la cat bët wala làmmiñ wala nga nekk si diggante boo xam ne yaa ngi si séntu sëy nga gis ne yenn saa yi da ngay dem ba nga xam ne loo yaakaar rek mu tas ak si wàll bu mënti doon kon kaaraange moo jiitu si lépp bëri ko di ko négliger yàgg naa leen jox ay secret kaaraange yu bëri yoo xamante ni kenn du leen ko jox fi ñuy dox di ko utu ji sori na soriwaay boo xam ne balaa ñu ko doon jot sonn nañ waaye ñëw nañ di ko séddoo ak yéen kon dañoo bëgg ñëpp am jàmm kon secret yi leen di jox dinañ ko jëfandikoo di ko partager di dimbale ñeneen ñi nga xam ne mënuñ koo jotee kon incha allah damay ñëw directement si secret bi gannaaw loolu pour ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbir wala seen mbiru bopp wala seen mbiru diggante wala wàllu tukki wala wàllu sëy lu mënti doon rek bu ngeen yónnee message ci numéro boobu 76 605 63 19 incha allah rabbi dañ leen si taxawal incha allah kon yow mi nga xam ne bëgg nga kaaraange gu dëgër sa bopp bëggoo kenn yàqal la moo xam seytaane la moo xam cat la moo xam bët bu bon la moo xam làmmeñ la moo xam def la ak lu mu mënti doon moo xam naawtal la moo xam kort la defal lii da ngay ut wëñ bu weex wëñ bu ñuul am na fu ne wëñ bu weex wëñ bu ñuul ngay ut am na nag beneen façon boo xam ne moo gën a diis moo gën a puissant moo gën a itam dëgër waaye boobu day ànd ak ay jat ay alxuraan laqad jaakum ayaati kursiyu wa samaay wa taariq falaqi naasi mais yooyu day métti pour nga expliquer ko nit mu mën koo def waaye da leen di waxal loo xam ne ku nekk fa mu ne mën na ko def bu ngeen bëggee nag ñu defal leen fas boo xam ne maanaam kaaraange lay doon comme wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul nga xam ne ñoo leen koy fas la yónnee leen ko mën naa nekk waaye bii moom ñi nga xam ne amuñ occasion pour mën a def yenn yi wala mu xaw a métti mën ngaa wut wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul rek nga booleen wante leen takk ko sa loxo ndeyjoor ak sa loxo wala sa tànk ndeyjoor waxuma nga takk sa loxo ndeyjoor takk sa tànk ndeyjoor waxuma loolu de soit nga takk ko sa loxo ndeyjoor kese wëñ bi rek ngay jël noonu boole leen nga seetlu loo mën a takk sa loxo nga takk ko si wala bu fekkee mënu ko takk sa loxo ndeyjoor nga takk ko sa tànk ndeyjoor loolu kese la muy nekk ak yow bu demee ba nga xam ne si ni mu ngi kii nga dindi ko takkaat beneen mën nga ko defal sa bopp mën nga ko defal sa say doom mën nga ko defal sa jëkkër sa jabar mën nga ko takk sax sa lal wala nga takk ko fenn si sa kër en tout cas daal nekk na mbir moo xam ne mbir mu mystique la maa leen di digal ngeen def ko te partage ko dimbale ñeneen ñi nga xam ne ñaareel jafe-jafe yi ñun ñu koy dund bëri na am ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek di yàqule seen mbir di xaw a doy waar kon mi ngi noonu yal na yàlla dafa ñu jàmm tawfeex ñuy ñëpp ba suba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah